alors jeunesse bi ma leen di wax kàddu yu tegginewul amul place Sénégal. Bouba Ndour dëkk doomu jaambur ñu yóbbu ko. ready. Youssou Ndour ñëw naan maay borom TFM suturaal leen ma. man mënuma nekk ci émission bi di wax Assane Diouf toog sama kanam may dal ci keneen ku saaga dëggantaan. alors jeunesse bi ma leen di wax kàddu yu tegginewul amul place Sénégal. c'est que nag dafa am lu am Sénégal loo xamante ni dafa ànd ak hypocrisie parce que mënumaa toog sama biir kër jàkkaarloog sama mag wala sama yaay wala kenn mu yëkki kàddu yu mel noonu teg ko sama kaw ba pare ne ma boo génnee ci mbedd mi boo jàkkaarloog malal bul ko teg kàddu yooyu. c'est comprendre nga fi ma bëgg a waxee. nañ ko jëlee ci biir kër yi nañ ko jëlee ci biir ci fi ñuy toogee ci ndab li di lekk ndékkikaay bi xam nga ci reerukaay bi buñ ko fa jëlee ba pare après dinañ ko mën a jëlee ci mbedd mi ak ñiy toog ci caméra bi di wax. c'est comprendre nga li ma bëgg a wax baax. Je suis pas à l'aise quand je dis je ne suis pas à l'aise je ne veux pas parce que sénégalais ñoo ñu seetaan man mënuma nekk ci émission bi di wax Assane Diouf toog sama kanam may dal ci keneen ku saaga dëggantaan. Youssou Ndour danaan oublier c'est difficile mais il faut ñuy pardonner pardonner il faut pardonner mais fàtte day metti parce que aussi je pense que ku mel ni Assane Diouf li ko war a gën a taxaw parce que man mii tooñ na ma tooñ na ma de non dëgg laay wax jàkkaarloo nañ nag je peux pas être là comme si tout était rose si suñu diggante yëpp on s'est croisé aux États-Unis on s'est connus j'ai subi les foudres de Assane Diouf pendant des années sama yaay sama pap yàlla na ko yaroo yërëm loolay dëgg mënuma toog fii ci télé bi te j'ai oublié j'ai pas oublié mais j'ai pardonné buñ ko saa yi ñu ko jàppee fii damay rey sama bopp pour ñu bàyyi ko parce que kóllëre boobu rek laa mën a jàpp donc Assane dafa nekk loo xam ne aussi dafa xam nga dafa yu may boddale bravo waay nice jaajëf et je pense que si expérience wu non parce que si expérience wu nit yi gis nga ci àddina nit mënoon na nekk agresseur ba def ci erreur def ko combat pour agression wàññeeku. nit day feebar sa yaay feebar cancer rey ko comme on parle de cancer. mu wéetal la ba nga xam ne nga jël combat boobu. def ko combat toute ta vie. je pense que damay interpeller Assane Diouf qui a une xam nga dëgg rek la yàlla bëgg daf ci am baal jégalu bi c'est une chose mais da nga war a def plus da nga war a œuvrer pour que képp ku ñëw ëllëg mu bañ a saaga. parce que bu ñu waxantee dëgg rek. c'est une responsabilité boo war a gàddu wax fa dëgg man politique ma. du ma leader politique. c'est ça musuma jënd carte. parce que c'est l'un des précurseurs. non doo lay dëgg. dañuy waxtaan rek. am quand même jàkkaar ñëpp a koy seetaan. man du ma leader politique. ki ma bokkal ndey ak baay am na parti politique. bokkuma fekkee ma ci boole bokkuma APR musuma jënd carte politique musuma bokk ci benn parti je suis un Sénégalais lambda plus de 10 ans maa ngi toog fi musuma saa kenn te yàlla bu ma saa kenn te du ma mës a saaga kenn saaga way juru nit moom du ma ko def parce que am na loo xam ne mun naa ko bàyyi sama doom du ko bàyyi parce que ku ñu saaga du yow rek la ñu saaga les gens qui te sont proches dañ lay mere donc je pense que damay inviter Assane déjà mu xeex loolu ci sa combat nga fexe ba lépp li nga xam ne war nga ko mën a def pour nit ñi dellu si waat ci raison wu bañ a saaga bañ a dépasser nit ci wayjur wala ci xeet wala ci dara ñu def ko parce que on a tous une responsabilité par rapport à ça émission bi ñuy nekk nii bomb la da ngay ñaan yàlla chaque fois rek yàlla parce que accident làmmiñ day am tey jii man bis mun naa fi wax loo xam ne peut-être que du waruma ko wax yàlla na mu ci yàlla musal yàlla na ci yàlla musal te dañuy on surveille tout sur comme du lait sur le feu retenu bi ma am ak recul bi ma am yàlla xam ne dama koy imposer malal première émission yi mu fi doon def ak malal bi bokkul parce que yàgg nañ fi ba nga xam ne finalement je sais que il faut que c'est quelqu'un d'impulsif et des fois il peut aller au-delà de fu mu war a dem mu indi ay solof donc dañuy ñun ñëpp dañuy aar ku ne da ngay aar sa morom. ban des fois duñ ko dégg mën na ko malal parce que tout simplement. keroog yàlla xam na ni bi affaire bi di am fii ak Badara. maa ngi den nekk ci suuf di wax nii parce que mooy li Assane wax boo nekkee fee di nga ne lii de nit mën na si xalaat ni mën na si topp nit. mais lu mu si mënti wax rek on a une responsabilité historique. salaam gars yi maa ngi leen di jàmm bu baax a baax yéen a ngi am jàmm
boo leen seetaanee vidéo ba pare abonné leen di liker di partager vidéo bi sama gars yi fan yii yëpp def ma vidéo quoi yéen a gën a xam tey Assane Diouf lañ leen indiloon tey ak ki nga xam ne mooy Bouba Ndour Assane Diouf bii nii est-ce que am na jóg quoi pourtant Assane Diouf man sax rus naa leen tegal vidéo bi nga xam ne ay vidéo sax vidéo yi nga xam ne ci la Assane Diouf doon saagawee Bouba Ndour di saaga Youssou Ndour di saaga Elimane Ndour di saaga seen yaay waa TFM yëpp la Assane Diouf saaga bu ñi nga xam ne ñoom la gën a saaga rek mooy famille Youssou Ndour bi la gën a saaga quoi tey Assane Diouf boobu noonu moo ñëw toog ci plateau bi quoi di wax sama gars yi war nañ sant Ousmane Sonko bu baax a baax waxoon sax bi ma wax leen ko ñi nga xam ne ñoo doon reyante seen biir di tamante ay dëmm di saagante ñoom ñëpp ñoom ñooy booloo quoi ngir xeex Ousmane Sonko jubóo yi nga gis yu bëri xeex Ousmane Sonko kese moo ko waral barke alxuraan mais Assane Diouf nag assumé na quoi nee na moom moo ko def mu ngi jéggulu moom moo saaga woon quoi mu ngi jéggulu quoi tey moo nekk di jéem a jox conseil booyu quoi man leen nit dangay toog sa biir néeg te saaga jaboot bu la neex saaga dugg la fii génn fii moom au moins xam na ne moo tooñ moo ngi jéggulu waxul kenn moo ma manipulé waxul kenn moo tax muy saaga waxul kii moom moo saaga moo ko def nee na moo saaga yaayu jàmbur moo saaga baayu jàmbur mais moom mu ngi jéggulu moo ma tànnal ki nga xam ne avant moom muy xam Ousmane Sonko sax mu ngi xas nit ñi mu ngi wax gars yi ñoo sàcc te ñoom ñoo sàcc ñëpp xam nañ loolu noonu tuumal nañ Farba moom boo demee këram teenu xaalis moo fa nekk Abdou Karim Gueye moo wax loolu ne woon na fii Farba moom boo demee këram teenu xaalis moo fa nekk tey jii nii moo ngi naan Farba moom deful dara nañ ko bàyyi mu ñibbi moo leen doon saaga dem moo leen di défendre tey jii nii boo waxee mu naan maa ngi jégalu ndax Ousmane Sonko boo ma manipulé woon au moins Assane Diouf moo ëpp jom sax nga xam ne mooy Abdou Karim Gueye donte nag ñoom ñaar yëpp kenn baaxu ci nag ay nit ñu bon lañ kenn baaxu ci waaw ñoom ñoo wëccoon démb ñoom ñoo koy lekkaat tey noonu fa def mais Bouba Ndour moom affaire lu mu xat-xat temps bi lu mu xat-xat ak loo yërëm-yërëmtalu da lay wax dëgg bi quoi Bouba Ndour nee naa nekkul à l'aise quoi ndax Assane Diouf bi nga xam ne moom moo ko doon saaga quoi moo leen doon saaga dem ay saaga yu bon jàpp lu mu gën a ñaawee naan papa Youssou Ndour est-ce que papa Youssou Ndour sax moo jur ñoom Bouba Ndour la wax ak ñoom kii ñoom Youssou Ndour nee na papa seen papa jur leen quoi genre saaga yu ñaaw bi nekk saaga na ko vidéo bi mu ngi ak man quoi mais man rus naa ko di dugal fii nit ñi di ko gis quoi ñenn ñi di ko déglu kooku noonu tey moo taxaw naan gars yi nañ bàyyi saaga yi affaire yooyu noonu barki alxuraan dëkk bi yéeme na trop billaay walaay mais Bouba Ndour li nga def baax na si quoi ak loo leen juboo taxawal ci plateau publiquement wax ko dëgg quoi wax ko li nga nekkoon bi yoon dañ doon tooñ affaire yooyu noonu Bouba Ndour sax wax na ko nee na ko tooñ nga ma waaw fàtte nag mënul nekk mais baale mën na nekk quoi ça veut dire que baale na mais moom du fàtte waaw noonu la fa demee Assane Diouf boobu noonu doon saaga tey moo ñëw toog plateau TFM di xas Ousmane Sonko di défendre Macky Sall di défendre ñoom Bouba Ndour nee na Macky Sall defu daara nee na mënuñ ko toppee ci daara kon gars yi dañuy daw gars yi lan la ñuy daw ba Malick Ndour démb rek moo ngi doon waaj a daw ma Madiambal Diagne daw na Mame Mbaye Niang daw na ku deful dara looy daw ak buñ la warul toppee dara looy daw quoi ana Macky ana famille rawaliwu leen dóor xaalisu askan bi rey nit ñi ba pare dem sa yoon nga ne kenn warul laa topp quoi Assane Diouf kooku lay nekk di défendre instant bii nii genre saaga bu nekk Assane Diouf saaga na ko Macky Sall fii nii ñëpp di gis li nga xam ne moo waral lii lépp nag mooy xeex Ousmane Sonko kese moo leen tax a jóg instant bi moo tax ñu doon rayante seen biir yëpp juboo nañ bii daa waaye bu demee ba Abdou Karim Gueye dem ci plateau Aïssatou Diop Fall naan dafay am lu muy expliqué foofu noonu bu demee bu Abdou Karim Gueye dem ci plateau TFM toog ak Mamadou Mame Ndiaye bi nga xam ne lu nekk yëkk na ko ci lu bon lu nekk wax na ko Youssou Ndour lu nekk wax na ko TFM ak RFM Abdou Karim Gueye boobu noonu moo toog naan da leen di jégalu quoi ndax Sonko moo ko manipulé woon Assane Diouf noonu Sénégal doy na waar même Badara Gadiaga bi nga xam ne jàpp nañ ko tey lu nekk yëkk na ko fi Youssou Ndour télé de merde lu nekk daal lu saaga na ko saaga bu nekk tey jii nii ñoom ñoo ànd quoi pour xeex Ousmane Sonko
ana dignité ana jom ana ngor Sénégal a ngi nii quoi sama gars yi bëggee naa leen bu baax a baax abonné leen di aimé di like vidéo bi jaajëf sama gars ba ci beneen vidéo